assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu indi la leen seen naafile ci weeru koor gi ci guddig ñetteelu fan bi. juróom benn rakkan la bu ci ne fatiha ak inna anzalnaahu ak kaafiruun lu ci ne ñetti yoon. juróom benn rakkan bu ci ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñetti yoon ak kaafiruun ñetti yoon. képp ku ko defee ni ñu la ko waxee dana mel ni ku goreel junni jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor wodd junni ñu rafle ak junni ñu xiif seenub yool yàlla dina ko dajaleel. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن